xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Sunubuzz TV artiste bii di Mabo daan nay lancé ab alerte ci sécurité bu Sénégal daal di expliqué nag daal bu Mali daanu ci loxo ñi nga xam ne day ñooy def katu ñaawte fii nekk foofee Sénégal moom du ci mujj moom mooy nekk seen prochaine cible. moo tax muy woote nag daal bu ñu desereeru ci li nga xam ne ay kuréel interne la yoo am ci réew mi waaye nañu may gët bu baax a baax suñu ay frontière mu ni nag daal bu weesoo sax aspect militaire bi mi ngi dénoncé beneen agression boo xam nag daal gars yi bàyyiwuñ ko xel waaye ñu ngi koy def contre suñu identité culturelle ak sax suñu ay conviction ci wàllum diine mu daal di mentionné sax question bi nga xam ne nag mooy mbirum borom ñaari tur yi muy sàkku ci Sénégalais yi day ñu daal di vigilant face à ce qu'il perçoit comme des influences étrangères imposées. En résumé moom Mabo nag daan na réclamer des leaders plus fermes capables de protéger les valeurs traditionnelles ak la souveraineté de la nation face aux pressions extérieures mu ni bu kër gi jaxasoo bu ngeen fàttee bàyyi xel buntu kër gi loolu yi day bu ñu récupéré Mali dinañ attaqué Sénégal mu ni il nous attaque déjà maam daal jamono ji kon ñu ngi ñuy songu di ko jaarale ci angle yëpp culturellement religieusement mu ni yeewu leen mbirum góor jigéen yi day du neen waaye bu mu tax ñu xef le peuple muy askan wi ci boppam dañoo soxla ay leader yu ko mat ay nit yoo xam dañuy capable ngir défendre réew mi waaye culture réew mi ak valeur yi nga xam ne mooy valeur réew mi abonné leen activé cloche notification bi te aimé vidéo